Aliou dañu woon sax bëggagul nga duggagul léegi ndax dugg si nee daa bëggoon nga bàyyi ba mu egsi moo tax ma doon téye sa loxo bi fee mais fekk boobu yaram bi tàng na dara jàng circulé waaye léegi nag ci biir la di dugal Aliou bi ba ko dugal waaw léegi nag ba ñëw li nga wax dama la si dooleel tuuti rek xale bu baax xale bu yaroo ngi nii parce que xaritu Amadou Mbaye la dafa ñëwoon ci anniversaire la mu jàll mu ne damay xaar bu Grand Aliou ndax bu ma ñëwee si ba Amadou Mbaye tombeeg bu Grand Aliou il faut ma xaar ko kon yow nit ku baax nga nit ku am ngor nga ata daam continuer dala loolu naa bëgg ngeen mu gën a wàcc da gën a wàcc rek ñu dugalee ko Aliou Mbaye yéen a dama ngeen bàyyi def fi ba ngeen
yaakaar naa ne affaire bi commencé gul su ngeen gisee lii del ñëw Mbàkke di def loolu waral may def fii le premier suba conseil communal Assane Ndiaye mooy soirée bi suba ginnaaw suba raxas ba ca ginnaaw raay loolu lépp rek fi ngeen kontaan Aliou Mbaye ñëw na Aliou Mbaye ñëw na ma ñëw kala affaire bi dama bëgg affaire bi ngeen jóg te xam ne yéen a moom bis bii amul góor nag amul jigéen anniversaire la anniversaire u groupe Aliou Mbedd Mbaye amul góor amul jigéen ñëpp ko moom képp ku juddoo Mbàkke yaroo fi yaa ngi ci biir pour di leen bëggal rek macha allah maa ngi gis tuddee yi nag ñu toog nii jongo ma def lu baax daa mbaay xaar la ñëw na bu nga xam ni dama jàppale ci bis bi ah maa ngi jégalu warumoon sa def léegi mais dafa nga war ma sànni tuuti rek. moo xewle suñu mag suñu baay yow yaay bàyyi xale yi yaa ngi daan baay Aliou tey ma wax la nit ñi bokk gis fukki Yeah.
kaay yaay doxal ma ni lii Salam Mbaye ma ñëw tuuti gars yi ñu dégloo tuuti rek lii lu war a mën a nekk la Adama Mbaye da ngaa ñëw sànq ni yaay sama baay dëgg la ndax loolu bu ma gisoon sama baay defal ko gisa taaw baay defoo ko ni ay wax la koor gi rek da ngaa ñëw sama kër indil ma suukuru koor su bari bokk ko xaalis ni ma yaay sama baay Amadou Mbaye mii siif léegi ak yow mii siif lii ngeen nekk lii nekk ci yéen seen mag ji moo ko def ci yéen ndax Aliou moo daan wax Amadou doxal ci kanam toog ci ginnaaw tëgg loola fecc loola wax loola ba lépp am tey xam nga weexal sa waay Pape ma ñëw weexal sa waay du tax a ñuul kon bu ngeen ñëwee aada siif nga siif mu ni king ambiance ñëw na kon king gi fii la jógee du dëgg yi fii toppante la rek te ku toppewul kenn du la topp te li ma koy waxee yéenay doonay manque la Fatim Demba Kumba Jaari Njaay Giran Penda Mbacca Jogoy Jaaja Yaasin Giran Ndang Mbay Fat Sekk Maram Jimbi Selil Malil Samba Mam Biram Mbay Samba ma ci néegi mbul gaa yi ma fa ndar mënuma fa saare aatuma Samba Jeey kon way ci réew mi danoo waane rek doxalal lu ma fàtte sunu doom ji siif tey sànq nii muy Abdou Fall bi mu siifee sama yaram dafa daw ndax ngenteem maag Aliou Mbaye mii ñoo ko tëggi Kaolack ay bool man Aliou Mbaye Thiat Seck ak Mamadou Mbaye mii toog ñoo ko tëggi woon Kaolack kon moo tax bu ma lay gis ci télé beeg ci TikTok yeeg yi fi ngay def sama yaram day daw sa bi nga siifee sànq ñee ma toogal dama leen kii du dab bàyyam ci aar kon mon fils doxal leen may xool Aliou Mbedde Mbaye ku ne xam na ni yaa xew la tey ñëwal nii li dafa neex dama ne bu déglu ki la di taxal ne leen déglu ki la di wax ji bari di wax dama ko seet ba xam ne lu mu fii ma taxaw di wax dama ko seexat ba xam ne lu mu kii mooy Aliou Mbedde Mbaye Dambaay mooy sunu taawu baay kaay kii mooy sunu taawu baay Alaaji Mbedde Mbaye sunu baay waaye kii mooy Aliou Mbedde Mbaye sëriñ bi aw buru kuram ba mu toogee ba tey dugul ku ne xam na ni man bu ma xale yi bëggee yow yaa tax ndax dama daan jiital muy dëgg ku ne xam na ni Alaaji Mbedde Mbaye mooy sunu baay fii ba région bu ne dégg na Alaaji Mbedde Mbaye war naa jur waykat kaay déglu rek war naa jur taasukat war naa jur tëggkatu cool war naa jur tëggkatu ndeer war naa jur artiste moo tax Aliou xam nga cosaani maam jëndi ko yow cosaani maam jëndi ko yow ku sa jàtt yaa yëkkati say loxo ca kaw rek maa ngi xore ko du mi ci lambar ya léegi ku si awuli ku si awuli ku si awuli
yaay sotub Abu lii daa mënta ñàkk caata taaw ben moo ci gën a neex caata taaw ben moo ci gën a neex caata taaw ben moo ci gën a neex caata taaw ben moo ci gën a samay jarbaat la allo ku ci nekk da nga am sa yéene si Aliou war koo def waa Mbacke ñoo war a bàyyi bu seen daanaan yi def programme bi ñibbi ndax dégg nga ma nañ toog di leen déglu ndax amuñu lu dul lii c'est gratuit amul fay ñëw toog da ngeen a bëgg a dundal dëkk bi bu la neexoon woote fële def comme yi may def laaj paas ba ñëw da ngeen a bëgg a dundal dëkk bi pour dëkk bi dund nag yéen a koy dundal da ngeen di toog assisté ko ñeme ko waykat yi way fecckat yi fecc tëggkat yi fecc ba 4 heures de matin ñu tëddi lii la amul leneen dafa am ay gan sax ñu jóge Dakar di jóge Kaolack am ay tuddee yoo xam ne dama leen tuddee ñu boole déplacement dérangement am ñoo xam ne ni suba laa leen tuddee am ñoo xam ne ginnaaw suba laa leen tuddee ma ñëw nag bëgg ñëpp kontaan rek parce que ñun no stress rek la ñuy dund. léegi Kaja préparé ana Abdou Fall yóbbu ko Bara Mbaye parce que affaire bi commencé gul. yaa na nu góor gi fi nekkoon te daan bigal kër
moo gën ci sa frère bi taxaw kii xam naa am na loo ëmbale ci moom soxna Bali Diouf ay yaayam soxna Bali Diouf sëñ Thierno Diouf Lambaye xanaa xam nga sama diggante ak sëñ Thierno Diouf Lambaye sama anniversaire bi ma génn ma ñëw yàlla def ci ndox ndax ku ne xam na ni man sama lépp Cheikh Ibra Fall la Khalifa Baye Fall bi nelaw ma annulé lépp ba ma demee këram mu invité ma maag sama staff ñaari xar la rey barke Cheikh Fall dara manqué wul jënd ñaari taabul ni ma li tax ma jënd ñaari taabul mooy dafa am lu ma bëgg jëflanteeg yow te bis ba xaw ma xam na ni ñoo bokk baayam déet waaye kii ma ñëw kii mooy man maay moom ñoo bokk Alaaji Mbedd Mbaay moo tax bi mu nee Fallou ma dakaaw ma ne waa Fallou dafee ne ma gis la nga ñëw moo tax ma jóg toog ko sama am sëñ Thierno Diouf Lambaye moo ne ma woon soo may way waxal ndongo déggen kaafoo déggen faali mbiri Mamadou communication laa soxla sama am sëñ Thierno Diouf Lambaye moo ni ma woon soo may way waxal sambak ma jàpp xoyaat mi ci Lambaye gi jaan gone jeey doom nga déggen kaafoo déggen faali mbiri sa jaay bi nga ak ba nag mi ci Lambaye Alaaji Maas Jóob mooy sa baay Goraatu Jóob Sëriñ Thierno Diouf Lambaye mooy sa maam soxna Bali mooy sa yaay Sëriñ Mansour Diouf la bokkal baay ak Sëriñ Ablaye ak Sëriñ Dame Belal ak Sëriñ Seexuna ak Sëriñ Ousmane Sëriñ Thierno Diouf Lambaye moo ni ma woon keroog ba teen tanoor ñëwee lam
Lambaye dajale leen ca penc ma Serigne Mamar Mané Babacar Ndiaye Jargan Mam Aliou Diouf Lambaye ak seen i nijaay di leen dinaa leen tàggale ku la xasaay Serigne Mamar Mané ko tontu ni ko da ngay gàcce dañuy dem Touba folli la tey tekki sa ndomba tànk moo gën a yomb li nga wax combat doomu Mbàkke bi yaa ko tëgg yaa ngi jàppale Mbàkke Bawol galas dégg naa la Aliou Mbaye li nga may defal loo bëgg kat yi ko ko defal ma invité dërëb damay ñëw dara yaa nga ñibbi dara yaa nga Lambaye barke Serigne Touba doon nit ku baax ku disponible waaw abilo taal na jegel si tey ma lay bégal kaay
lu neex na du doy mais lii nii lancement la bu subaatee dinaa ko dëbb ba mu mel ni bu nax buy bu tardé lool suba li la génn fee yëpp damaa indi valise fer laa indi waaw groupe bu nekk ak couleur ma lay takkal ñu lëmbal bu diig rek def ci lamb waaw doxalal lool bëgg naa ko ñëwal